salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee ma fi ak feneen saa fi àpp la ñu indi mais jëlal suñu ndawal ayca ñu jàll ci recette bi suñu ndawal la ñuy jël man épaule dañoo laa jël dama ko raxas ba mu set wecc daal di ñëw def ko sama cin bu ko defee duma ci am damay xorom daal di poobar daal di ci def laurier sànni ci laaj lu doos tolloog ay 7 doom rek jël leen suñu pack ren herbe épice ma nga noonu pack tabaski baa ngi noonu gis ngeen ko lépp laa leen di won am na 6 épices 7000 francs kese lañ leen koy jaayee soo leen bëggee pack bi ci numéro bii ci kaw ngeen di woote ñu jox leen seen pack sinon suñu ay épices ren herbe épice disponible na EDK exclusif ak Auchan mi ngi en promo Auchan du 26 mai au 8 juin ay ca ma nga noonu bu ko defee duñ ca yem de ñu daal di jël suñu épice nokkos benn kuddu daal di ko cay laal jëlal épice lakk yàpp baa ngi nii mais saf jëm saf jël leen suñu texture épice ñu daal di ci laal kuddu voilà bu ko defee dañ ciy sotti tuuti ndox rek daal di ne ko ràpp tëj daal di koy teg ca cin la ca taal ba bàyyi muy bax jëlal le temps muy ñor mënul ñàkk suñu diggante ak yéen ñu daal di defar ñaari sauce yu healthy bu ko defee suñu benn comme wax la ñuy jël rek daal di koy râpé voilà râpé ko ba mu nooy nepp buñ ko râpé ba mu nooy lu ñuy def tout simplement rek comme ni ngeen koy gisee noonu mooy ñëw sànni ci tuuti xorom bi dafay aider concombre bi mu dégorger maanaam ndox bi nekk ci concombre bi wàcc mais gis nga duma ca yem damay jël sama spatule di ko aider bës ko ba ndox bi yépp génn ma def ko ci benn bool bu ndaw voilà gis nga ko ndox bi yépp ci concombre bi la génn xam ne concombre moom dafa bëri ndox bu ko defee lu may def mooy laal ci ñaari kuddu yawur daal di yëngal duma ca yem ma xorom poobar yemuma ca de dama ci laal petit citron voilà yéen après su leen neexee lu leen neex mën ngeen ko ci yokk comme assaisonnement ma daal di ñëw defar benn sauce verte crémeuse sauce verte bi defar naa ko mi ngi ci samay vidéo xool leen ko soriwul ma laal ci tuuti yaourt def ci tuuti mayonnaise ba ñàkk tuuti moutarde daal di koy poobar xorom ko laal ci suñu épice nokkos bi nga xam dafa saf sàpp fatt taraj daal di ciy paccal tuuti lingom voilà laal tuuti dëwlin yëngal xam ngeen persil moom dafa baax ci yaram ay ca ma nga noonu ñu teg de côté ñëw xool suñu ndawal fu mu toll ma ngay bax ñoragul dañuy tëjaat daal di dem ñëw bu ndox bi jeexee tàkk nag ma laal ci tuuti dëwlin bi moo may aider ma saaf ko comme nu ma ko bëggee ma ñëw nag jël sama temps nag fii moom dootuma bouger damay taxaw di saaf di wëlbati di saaf di wëlbati di ko saaf di ko wëlbati ba am doore bi ma neex voilà doore bu dooree nag ba nga xamante ni bii nii mu mel nii man saf na ma sàpp comme ni ngeen koy gisee nii gis nga ko dama leen won lépp waaw di ko wëlbati di wëlbati waat man tàyyeelu ma ko noonu laa koy defee yàpp bi dafa ñor xomm gis ngeen yax bi nu muy deñee ci ndawal bi ngay xam ni lii ñor na xomm voilà kon doore bi rek moo ñu fi téye suñu demee ba mu doore nag ma dagg grossièrement soble daal di ko ciy sànni su ma ko ci sànnee duma ci yem sama épice lakk yàpp bii laa ci naan teel bu ko defee mu génne sama guuwu ndawal duma ca yem ma jël nokkus bi nga xamante ni bi lam saf ëpp na waa ren herbe épice wàcc leen ñu seen ay nawle lañ seeni épice saf na de bu ko defee ma yëngal bii nag fekk na ma fay gaz bi parce que bugguma saaf épice bi voilà li may def mooy dëwlin bi laay ñëw segg ba mu set wecc dëwlin bi ku mu neex mën nga cee togg ceebu yàpp bu ne muut bu ko defee jëlal ba ma ko seggee teg ba dëwlin bi siit carrément ma ñëw sànni ca tuuti soble cru bee lax na ma sànni ci cru mënta ñàkk sama digganteeg yéen tamit ma wan leen ko jëlal jël leen suñu texture ndawal la mu mooy la mu nooy la mu doore ëpp na walla bu ko defee nag damay laal tuuti moutarde rek di leen ko ñamal jël leen suñu pack tabaski bi ma nga noonu ca kaw ma leen di wan woote leen ci numéro bi ma leen won sànq jël seen ay pack voilà ma nga noonu lii lañ leen indi loon bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo pour plus de visibilité s'il vous plaît bisous.